salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare kenn ku ci nekk ret rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp jamono bu nekk incha allah tey nag dañuy ñëw indi leen benn secret boo xamante ni secret bu am solo la ci ay alquran bi di fa buhita lazi kafara fa buhita lazi kafara nag dafa nekk secret boo xamante ni secret bu yéeme la. Ci wàllu tàggat nit ki mu bëgg la wala mu nangul la rawatina nag ñi nga xamante dañoo nekk ci réewi tubaab yi bëgg nit ñu weex ñi nangul leen wala bëgg nit ku weex nangul la moo xam sa patron la moo xam nit koo xam da nga bëgg ci moom dara jëfandikool secret bi di fa buhita lazi kafara nekk na nag secret boo xam ne dafa am nuñ koy jëfandikoo comme ni ngeen ko gisee nii noonu lañ koy defee ñu ñëw leerala leen ko rek mooy ana nooy def fa buhita lazi kafara boo ko xisaabee dalay jox boo ko déchiffré dalay jox 1528 boo jëlee 1528 yooyu nga jël turu ki nga xamante ni moom nga bëgg a noot wala moom nga bëgg a tàggat ba nga xamante ni dana la nangul li nga bëgg yëpp mu nangul la ko da ngay fexe nga def lan da ngay fexe sa bopp nga xisaab turu kooku boo ko xisaabee lim la jox nga yokk ko ci limu fa buhita lazi kafara mi 1528 bi bu ko léegi nag nga saxal dog bi di fa buhita lazi kafara moom ngay liggéey ci lim boobu noonu nga am boo boolee turu ki nga soxla ak limu fa buhita lazi kafara bi di 1528 bi nga koy liggéey lu tolloog ñetti fan wala juróom-ñaari fan incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla doo yegg ci juróom-ñaareeli fan mukk lu waaju nangul na la moo xam dafa am loo bëggoon ci moom mu bañ moo xam sëy la boo xamante ni boromam nangul wala ñu am ñoo xamante ni nanguñ ci sëy ba wala waaw lépp loo xamante ni daal bëgg nga nit nangul la ko rek incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla boo ko jëfandikoo suñ borom mun na def di nga jot ci loola te boromam tamit dina la nangul lool sax incha allah di ñaan yàlla def ci barke te ñu jëfandikoo ci lu neex yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah